chaîne YouTube Asrar. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen ñaanal jàmm. donc tey dañoo ñëwaatoon ci secret de famille yu am solo comme niñ koy daan defee rek donc dañu bàyyi sëñ Modou daal di nuyu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci seen YouTube Asrar 313 TV ñu leen nuyu di leen siyaar tey nag ñu indil leen yeneen secret yoo xam ne day jàngale maanaam lu si mel ni wàllum nopp di leen présenté ay cuuraay yoo xam ne cuuraay saytaane la ak li nga xam ne mooy bayre mbooloo ak ay cuuraay ubbeeku yëpp rek incha allah rabbi kon dañuy jël kàddu gi jox ko soxna Khadija bismillah. waaw mbokk yi kon ni ñu leen ko wax ni ko sëñ Modou waxee rek ci mbirum nopp ndax bu ñu waxee secret de famille moom lu am solo la lépp donc chaque jour rek ñun dañuy ñëw di dox ci li nga xamante ni mooy indi mbooloo ci suñu mbokk julliti ndaxte bu ñu waxee mbirum mbooloo moom mbirum àndale ëmb na lépp jamono bi dafa nekk jamono bi nga xam ne léegi xat na problème yu bari na taxaliko yu bari na xuloo yu bari na divorce yu bari na rawatina ci mbirum néegu sëy kon donc loolu moo ñu fi taxoon a ñëw tey ngir ñu waxtaan ci ak suñu mbokki jigéen ñi suñu mbokki jullit yi ñun ñëpp ko yittewoo ndax bu ñu waxee sëy moom ñëpp ñoo tax ñuy wax mbirum sëy kon donc dañuy bàyyi sëñ Modou mu ibbi buntu boobu ngir ñu ñëwaat ci bismillah. jërëjëf waaw mbirum sëy dafa nekk loo xam ne dafa nekk lu am solo ndaxte say li si njëkk mooy bala ngaa dugg nga seet diggante bi ba xam seeni biddiw ànd naam déet loolu moo ci ëpp solo ci lu jëm ci wàllu sëy ñaareel ba mooy boo demee ba nga xam ne seeni biddiw ànd na li ngay njëkk a def mooy ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu neexal diggante bi te yooyu nag am na si ay tegtal yoo xam ne am na ci alquran yoo xam ne yenn ci secret ay yi ngay jël am loo ci def bu ko defee seen diggante day neex ba faw tey ñetteel ba mooy nga def loo xam ne kenn dutu mën a yàq diggante bi ñeenteel ba mooy nga def loo xam ne képp ku jóg ngir yàqal leen seen ànd boobu rek du baax ci moom yooyu mooy li nga xam ne moo ëpp solo ci sëy bi si njëkk mooy xool diggante bañ ànd gannaaw bu ñu àndee nga def luy neexal diggante bi ñetteel ba mooy ngay def kenn du leen mën a yàqal ñeenteel ba mooy képp ku leen bëgg a yàqal rek du baax ci moom loolu moo tax ñu indi ay secret yoo xam ne day dox ci wàllum noob lu ci mel ni boole ñaari nit ba ñu bëggante lool ñetteel ba ñu indi leen luy tax maanaam kenn du mën a yàq seen diggante ñeenteel ba mooy ñu indi leen képp koo xam ne jug na jëm seen kaw rek du baax ci moom kon dañ lay delloo kàddu gi bu defee boo amee looy laaj ci ñett yooyu ñu wax rek benn bu si nekk ñu mën la koo faram-fàcceel ba mu leer naa ñi incha allah. waaw man de kilifa gi ma gën a ñor ci mbirum sëy jamono bii divorce yi dafa bari lool léeg-léeg nga gis koo xam ne day génn ak xale bu góor bi pendant 8 ans diir bu yàgg ñu dund seen relation nag dund bu neex ba desul lu dul sëy bu ñu demee ba dugg ci biir pendant 6 mois dégg nañ ko fi sëyu 6 mois 3 mois 4 mois wala 1 an 2 ans ñu divorcé ñi laajte loolu noonu lan moo koy waral. xam nga say tey yi bu fekkee da ngay génnal nit ki maanaam jigéen bi ngay génnal moom mën na am faroro bi mën na accepté loolu maanaam mën na laa bàyyi ngeen di génn moom leen yàqal dara waaye bis boo demee ba waxi sëy rek mën na ko merloo ba def loo xam ne du gën ci yéen moo tax jigéen ñu bëree li leen yàqal seen sëy yi rab bokk na ci rab li ci ëpp rab la waaye tamit am na si yoo xam ne liggéey la ndax da ngay bëggandoo ak nit yenn jigéen léegi moom mu comme ça yow nga dem ba takk jigéen gi léegi moom xelam du mën a génn si jigéen gi bu demee ba amatul lenn lu mu def rek mën naa jóg dem ci sëriñ wala moom ci boppam mu fekkee ne ku am xam-xam la mën naa defal boppam loo xam ne day tax seen diggante dul neex fi mu toll nii am na jigéen ñoo xam ne ñi ngi sëy ak seen borom kër wala góor ñoo xam ne ñi ngi sëy ak seen soxna daanaka ay meebul la ñuy sëyal ndax dañ leen liggéey fa takk leen wa ilaa
ñoom ñaar ñëpp ñu liggéey leen ndax bari na yoo xam ne liggéey moo koy waral te nit ki du ko xam dama lay jox tuuti misaal rek am na si ñoo xam ne tey jii mën nañoo nekk ndoog nit ñi di yéenandoog ñoom di waxandoog ñoom di reerandoog ñoom defandoo lépp ak ñoom waaye duñ nekk maanaam tey jii comme tey jii buñ toogee di seetaan télé sax duñ yëg ne ñi ngi seetaan télé buñ dee añ duñ yëg ne ñi ngi añ yooyu yëpp ci mandargaay liggéey la am na si ñoo xam ne day dem ba ci seen diine bu ñuy jàpp di sikk sàkk naan loxo bi 2 yoon laa ko def loxo bi 3 yoon laa ko def ak ndax bomb naa fee ak yooyu yëpp ci mandargaay njabar la bokk te nag njabar dafa bëri ci àdduna bi lool sax ndax tey jii ñaar ñoo gis rek ñuy ànd bu fekkee ne àndub jayante la ndax dañuy wax ne àndub jayante buñ tàqoo rek jëwante te da ngay ànd ak nit mu ëppale léppam fu mu dem moom la ñuy gën a jox bopp moom la ñuy gën a déglu léegi yow loolu mën ngaa dem ba iñaanee ko nga jóg dem ci sëriñ liggéeyam amaana duñ la liggéey nga dee amaana duñ la liggéey nga def waaye mën nañ laa def loo xam ne da ngay àndandoo ak nit ñi waaye yow daanaka doo nekk nit daanaka am meegul ren nga yooyu yëpp day nekk yoo xam ne maanaam liggéey moo koy waral liggéey ndax njabar yu bon ndax alquran dama ne la foo fekk alquran ji comme tey jii nga fekk benn aaya buñ juutal wala baat buñ juutal rek xamal ne loolu la muy dox moom nekkul lu baax alquran foo ko fekk ñu juutal ko safaane ko maanaam alhamdulillahi rabbil alamin nga tàmbalee ko amin ba ca bopp ba rek xamal ne doxut ci lu baax rawatina yi ñuy sëf si ay xeer yu diis ak suul ci ay bàmmeel ak lenn bokku ci waaw dafa am benn waaye def ne ma damaa dem sama bàmmeelu sëriñ di ko siyaare ji fekk fa ñu def fa ab xaatim def fa diw fee ak ñi mu àndal def diw fee ak ñi mu àndal leeral naa ko xaatim ba la muy def ak lépp insha allah te képp koo xam ne daal maanaam yooyu ñu wax loolu gis nga ko ci sa yaram da nga jóg ci sa bopp xam ne lii liggéey moo koy waral am na si nag yoo xam ne du liggéey waaye mandarga yi ma wax moom lu si ëpp liggéey moo koy waral kon dañ lay delluwaat kàddu gi rek soxna Xadi. macha allah dégg ngeen sëñ bi kilifa bi sëñ Modou ni nga ko waxee donc kon toujours rek loolu moo ñu gën di yitteel ndaxte li ma gën a jaaxal am na ñoo xam ne gëm nañu ñaan mais am na ñoo xam ne gëmuñu ñaan ndaxte léeg-léeg di nga gis nit mu nekk ci ay tolof boo ñëwee di ko ñaax ngir mu jug boppam ngir def lu ay ñaan lim lay ñàkk a wax sama lépp bàyyi naa ko yàlla waa kilifa gi loolu moom ñu wax loolu loo ci xam. waaw loolu ma si tontu mooy am na si ñoo xam ne dañ naa la man dem naa fu ne ñaan naa fu ne waaye maanaam loolu maanaam tey jii ñaan moom dañ ko war a gëm ndax fi lañ ko wekk fi lañ koy bàyyi dem ci téeméeri sëriñ ñu nax la lekk sa xaalis teewul ba tey am na ñu am xam-xam léegi nag bu la yàlla naree dimbale lay boole koo xam ne xam na li muy def mën na ko bu ko defee boo yeggee rek sa aajo faju waaye jug di tañax yi fenn fu ne nga daw jëm fa kuñ ne laa mën na la nga daw dem fa te xamoo loolu maanaam bokk na si li nga xam ne daf lay yàqal daal day tax da ngay dem ba yàgg dootoo gëmati kenn waaye bu la yàlla dimbalee nga jug rek dem ci koo xam ne mën na li muy def xam na ko insha allahu rabbi day tax maanaam day yombal mbir yi day tax lépp loo ci ñaan rek bu defee suñu borom daf la koy saafaraal dañu gën a gaawee insha allah dëgg la mais noob moom yan xeetu noob yoo xamante ni tey mën nga ñu ko wax ñi xam comprendre. maanaam noob dafa nekk ay façon am na si yoo xam ne si xam-xam mu ñuul la te yii am na si noob yoo xam ne da ngay jël daal ko jigéen ki ak daal ko góor ki am loo ñu def rek ñu bëggante ba faw am na si yoo xam ne da ngay jël yére ku góor ki yére ku jigéen ki waaye am na si yoo xam ne da ngay jël turu ku góor ki turu ku jigéen ki même bu fekkee ne xamoo ñoom ñaar ñëpp seeni tur mënoo am seeni daal mënoo am seeni yére ba ci seeni karaw sax ñoom ñaar dañ leen koy boole maanaam kawara ku góor ki ak kawara ku jigéen ki nga am loo ci def rek ñu bëggante ba faw waaye tamit même boo xamul seeni tur ñoom ñaar ñëpp mën nga koo jaaree maanaam ku jigéen ki mën nga koo jaaree ci Hawa ku góor nga jaaree ko ci Adama maanaam daal noonu dafa nekk loo xam ne bokk na ci li gën a jafe sëriñ ñi nag moom sëriñ yu bëree mënuñ ko waaye insha allah rabbi am na si yu wér yoo xam ne dañ koo def ba jarabu ko insha allah képp koo xam ne defal nañ la ko da nga ci am li nga xam ne moom nga bëgg solo si mbiram dëgg la kon donc mbokk yi dégg ngeen li kilifa bi sëñ Modou wax ci mbirum noob comme ni ñu leen ko waxee sànq jafe-jafe yu bari na lépp bari na rawatina sama mbokk jigéen ñi gën a tax sax ñi wax ci mbirum noob parce que tamit neexul nga nekk ci sëy nekk ak sa jëkkër ngeen ànd nekk benn commencement bi mu neex lool ñu dem ba ci biir ay yàq-yàq dugg ci ngeen tàqali ko kii aw fii kii aw fale bu ñu sañoon tas du am parce que gënul waaw donte ne yàlla dogal na ko mais nekkul lu ko gënal waaye tamit bu ñu sañoon ñëpp dañuy ànd nekk benn rawatina mbirum sëy te sëy dafa nekk loo xam ne du benn fan du ñaari fan te divorce yu bari na lool te ku nekk yéenewul sa bopp lu bon wala dugg ci sëy daal di divorce kilifa gi li ma gën a ñor mooy maanaam tey jii
nga nekk ci kër di sëy ak sa borom kër commencement bi mu neex lool ngeen nekk si jàmm di kap di ree ndaxte bëri nañ fi dañ koy gis nii mais bu ñu demee ba commencé am ñaari doom ñetti doom ku góor ki commencé aw nii wala ku jigéen gi changé am na ñu naan jigéen ñi ñoo góorgóorlootul ñoo sëyatul am na ñu naan góor ñi ñoo ñëlatul jigéen ñi mais loolu moom loo ci xam. am na si yoo xam ne nag li yàq diggante yi maanaam ci kër gi lay ne. dëgg la ndax bu fekkee dangaa tabax sa kër wala nga war a sañ ci fenn war ngaa xool lu fa nekk nga génn ko. bu fekkee nekkul lu baax nga génn ko am na si yoo xam ne. li tàggalee diggante bi si kër gi la maanaam nag mën ngaa dëkk si kër gi fekk ko fi. mu bàyyi la ngeen say benn at ñaari at waaye ñetteel ba rek ko defee day jug dal ci sa kaw. kon daal li ma leen di wax daal mooy. ab sëy moom dañ koy xool ba xam ko. te def ci ay ñaan. tey tamit kër gi ngeen dëkk tamit da ngeen ko war a saytu bu baax lépp luy dugg ngeen xam luy génn ngeen xam. bari na sëy yoo xam ne rab dina ko tàqale waaye tamit liggéey dañ leen tàqale waaye am na sëy yoo xam ne nag mën na ñëw tàqale ko te ñaari yi yëpp si benn mën na nekk ak fiiraange ci ku jigéen gi waaye mën na nekk ak fiiraange ci ku góor gi moom daal loolu daal lañ am luñ lay leeral ci wàllum sëy nga xam daal rab dina ko yàq waaye tamit loxo dana ko yàq waaye lépp lu loxo def rek loxo mën na koo dindi incha allah macha allah kontaan nañ trop waxtaan bi neex na conseil dégg ngeen ko kon donc li ñuy wax képp koo xamante ni yitteel na la boo ñëwee fii ci Cité Damel incha allah rabbi sa aajo dina faju ay xeetu noob gànnaar beeg lépp am na fi xeetu noob yu am solo yu gaaw macha allah képp ku ko soxla rek boo ñëwee fii incha allah dinañ la kii léegi sañ da ñuy rappeler numéro bi comme ça nga. waaw mu ngoog kon yii ngeen ma téye sama loxo nii ay sunguf la. bii mi ngi dox ci wàllum bayram mbooloo incha allah. képp ku ci soxla boo ko jëlee dañ la wax na nga koy def mooy bii mooy dox ci li nga xam ne mooy bayre mbooloo ku ci soxla rek mën ngaa woote ci 78 138 38 70 incha allah bii mooy li nga xam ne mooy ngelawu seytaane moom da nga koy suuroo rek moom lépp lu nekk ci yow ci xeetu seytaane ak lu mu mën di doon moo xam ne dugub la moo xam seytaane bu mu mën di doon bu soobee suñu borom boo ko suuroo rek mu génn bàyyi la li tamit mooy ubbeeku si wërsëg lii mooy kaaraange ci cat ak rab kon képp koo xam ne contacté ñu si 78 138 38 70 wala nga def 77 861 77 61 incha allah rabbi daañu la si jox daañu la wax tamit nañu ko defee incha allah jërë ngeen jëf. ok kon mbokk yi kontaan nañu jërë ngeen jëf ñoo leen di ñaanal jàmm di wax ne émission bi moom saa su ne rek duñ ci sonn duñ ci topp duñ ci taay di leen gën a ñaaxaat mbokk yi wasalaamaaleykum wa rahmatulah. chaîne YouTube Asrar.